allo waaw mon cœur tey dégguma la ci loo nekk. ça va alhamdulilah tey moom sama yaram dafa neexul dara quoi. waa gaaw ma lan moo xew da ngaa feebar wala. non xanaa yëgoo Aziz Ndiaye ak jabar ji wala yow yëgoo challenge boobu noonu Aziz Ndiaye ak jabar ji yëgoo ko. waaw yëg naa ko bu baax kay léegi yow loolu la moo ci sa problème. waa gis nga dafa takk ndaw si may ko xaalis bu bari te actuellement man sama xel ci takk la rek la nekk. waa loolu da neex na moom waa léegi yow doo yónnee ñu may ma la loolu kay jarul jaxle. waa moom xam nga lim may soxna si presque may na ko 200 briques la ko may actuellement te loolu moo tax ma xaw a ragal te man actuellement 100 m kese laa yor 100 m kese laa yor quoi. ñëpp nee nañ naa la bàyyi samay xarit bàyyi nañ ma samay rakk bàyyi nañ ma lépp man topp la xam ne bis dina ñëw rek nga teral ma siggal ma samay kanamu noonu siggal ma samay kanamu morom de gis naa am na ñoo xam ne dañuy may seen jabar yi ay 200 millions waaye 100 millions yooyu nga bëgg a may noonu dama ciy kontaan ndax xam naa ne yow bu amoon lu ëpp loolu di ma ko defal Ndiaye Farawaade Ndiaye kontaan naa ci yow. Ndeye Roxi Gajaga dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol dama ne Aziz Ndiaye may na jabar ji 200 briques mooy million may na jabar ji 200 millions man fu mu nekk nii 100 m kese laa yor mooy 100 000 laa yor te 50 000 sax dama koy abba sama benn xarit bu ñuy wax Abdou mu laa ko bëgg abbu. ah d'accord kon yow daal yow 100 000 nga ma bëgg a may daal 100 000 francs. billaa yow loolu la de 100 000 rek laa yor te actuellement 50 sax dama koy abbu ni sama benn xarit bu ñuy wax Abdou mën naa ñëw wala ñaanti la. fan ngay ñëw dama ne nga tegal sa ndey fël laa la wax ak sa 100 000 laa la wax. ma woo téléphone yow naroo tekk yow naroo torox nga yow maa ñàkk jom di gën ak yow nga xam ne tus joroo ko. Ndeye Roxi xaaral ma bamtuwaat la ko dégloo ma xel te nga bañ maa dégloo xol. dama ne Abdou Ndiaye xaaral ma bamtuwaat la ko sa gi ñag bàyyi laa la wax ma woo téléphone dégg nga lu ma la wax.